dal leen ak jàmm mbokki internet yi ñuy suivre ci seen biir Buzz M TV mbokk yi nuyu nañ leen ku ci nekk turam ak santam ñëw ci kàddu yi nga xam ne nag journaliste bi di Pape Alé Niang nekk journaliste investigation daal dina koy yëkkati gannaaw ba nga xam ne nag kii di Ousmane Sonko wax nañ ko ne nag ñu delloo turam ci fiche de parrainage yi waaye boobu ba léegi nag gisaguñ ko ndax nag ki nga xam ne nag moo di Ayib Daffé ba léegi gisaguñ mu dem DGE ngir nag jëli li nga xam ne moo di fiche parrainage am Pape Alé Niang nag kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko muy wax ko ne nag askanu Sénégal mësul xeex ngir fal président waaye dañuy xeex ngir ku ñu bañ nga bokk te nga war a bokk ci ay élection loolu la ñuy xeex muy wax nag pour la première fois askan di xeex ngir benn nit bokk ci ay élection xeexuñu ngir fal nit kàddu yi Pape Alé Niang mu ne c'est la première fois tamit pour la première fois tamit République du Sénégal pas Ousmane Sonko du gagné élection yi de waaye du bokk ci élection yi pour la première fois askanu Sénégal jóg xeex ngir diw dina bokk ci ay élection République du Sénégal avec toute institution ne diw moomu du bokk ci ay élection moom Pape Alé Niang muy xamle que ne nag loolu yëpp boo ko xoolee nga def jàngat boo jàngatee République du Sénégal avec toute institution pour tere nit kooku bokk ci élection yi muy Ousmane Sonko boo ko xoolee ci lépp lu mu mën a doon ci ak tënk ci sartu réew mi ci droit ci lépp boo xoolee mbir mi nekkul lenn nag lu dul nag ci naafeq la ak jalgati nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Pape Alé Niang ginnaaw bi mu doon defati ay révélation nag ci mbir yi nga xam ne ma ngi xew actualité Sénégal jaa ngeen jëf